asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen cheikh rek ba alhamdulilah. xam naa mu mel ne damaa gis ci vidéo yi may dugal di leeral ci wàllum sifur yi gis ci ku may laaj lan mooy négatif ak lan mooy positif maanaam dafa laaj sax lan mooy ijaabiyaat ak salbiyaat. ijaabiyaat nag baatu maanaam kàllaama arab la, moom la français di woowee positif. salbiyaat tamit naka noonu moom lay woowee négatif. lu positif maanaam ci waxin wi ñu ko miine buñ naan lii dafa positif mooy lii dafa baax macha allah. bu dee dafa négatif mooy loo xamante ni dañ naan gënut, wala ñuy xool ay résultats yi bu fekkee la ñuy xool joxe na ko ñu ne positif na, bu fekkee la ñuy xool joxewu ko ñu ne négatif na. léegi nag bu fekkee ci côté chiffre baat boobu bu ñu ko dugalee foofu muy salbiyaat muy ijaabiyaat ak salbiyaat, maanaam dafa am muy ci jamono yi nga xam ne lii daa toll ci ijaabiyaat. ci jamono jooju dañuy wax ne lépp loo xam ne nii da nga ko fay def ci wàllum xëccoo ak ci wàllum ñoddi dara, maanaam ci wàllum ñoddi dara boo ko ci defee suñ borom mën na la cee defal ndam. waaw lu mel ne ngay génnee sarax bàyyi ba biddiw boo xamante ni mi ngi toll ci jamono joo xam ne nii sifur bu boo fa nekkee ci jour boobu ak waxtu woowu dafaa taxawaayu positif. su boobaa lépp loo def moo xam looy ñoddi la wala looy yóotu la wala looy xëccoo la suñ borom mën na la cee defal tawféex. bu fekkee tamit ngay dindi rab wala ngay jeñ dara wala ngay toj liggéey wala dara wala ay woo xamante ni mën nay ñëw nga bañ ay woowu egsi ngir nga mën a génnee sax suñ borom fegal la loolu. mën ngaa bàyyi ba ci waxtu wi nga xamante ne ci waxtu salbiyaat la, wala ngay jëfandikoo loo xam ne luy dàq rab la ci waxtu woo xam ne biddiw bi siiwul mi ngi toll ci salbiyaat nga jëfandikoo ko. am na ñu koy jëfandikoo ko tamit ngir di not doomu aadama, am na ñu koy jëfandikoo tamit ngir di ci liggéey nit ak di ci teg nit lu metti ak di ci xeex yu demee noonu. kon su ma la ko leeralee daal ci leer ñu gàtt rek maanaam mën nga koo déggee noonu. waaw mën nga koo déggee noonu comme ni ngay dégg ñaan waxtu yi ñaan la, wala waxtu yi nii waxtu yi jeeñ dara la, wala ni ñu koy jàngee ci wàllu la sa waxtu yi bu fekkee da ngaa bëgg a nopp nit bàyyil ba waxtu sàngam. bu fekkee tamit dafa am looy ñoddi bàyyil ba waxtu sàngam ci wàllu bayra, wala bu fekkee dafa am lu ci nekk rek comme mën nga koo déggee noonu. bu fekkee tamit li ma wax léegi xam naa boo jëlee sama numéro incha allah rabbi boo ma messagé naa la ko leeral, ak bu fekkee yow lan mooy jubluwaay bi ci nga koy laaj ma leeral la ko incha allah. waaw xam naa kon dañuy dikk kon ci yeneen kii leeral nit ki rawxaanam lan mooy naka lay xamee sarax bi mu war a génnee ngir rawxaanam, ak naka lay xamee sarax bi mu war a génnee ngir ànd ndoom. ndax ki nga xam ne day génnee sarax bi nga xam ne rawxaanam dana ko soxla, bu xamee saraxam bu ko génnee loolu dana ko dimbali ba bu fekkee wàllum zikar la loolu dana ko dimbali ba dana yombal lépp lu muy ñoddi. bu fekkee tamit wàllum rob la ba tey loolu dana ko dimbali ci du ko yàqal dara, dana ko dimbali tamit maanaam yu baree rek yu ko doon gàllankoor mën naa dañ. ndax nit ñëpp am àndandoo. waaw ku nekk nag nam lay dikke waaye nit ñëpp rek dañoo am àndandoo. kon xam naa ci incha allahu rabbi ci loolu la ñuy dikk.